Matay reglal sa affaire lu ma neex laay def noo dama réew maa la gën a réew noo dama réew noppal na la de tey ji la wax a sew siw te bëri doole soof ta la xale foo ko fekk mu ngi toog te xoole bàyyi fu mag a xale bu jaaxaat di saw sàcc ka agressé ku la seen daal di daw noo dama réew noo dama réew vraiment dama réew dama toog moom bu yàgg ma bëgg a xulli bëgg a wulli bëgg a tulli samay boni benn ci moy ñaar ci tooñi tas yaakaar yi ànd ak gaañu koon yi ak xale yi mooli soirée tux booni lu yàlla wax ma tonni toog ci àll bën ni gën a doole su ma nooni seen wax yi dafa réew dafa sew ni nga koy tax mu beew du moo la gënal naa tout la naa tout la partout la partout la koñ boo dem am na fa seytaane tas na fa ñañu wasi fa nañu bàyyi xatal kun rek kay matal fi lekk àdduna gi dox dara weesoogul day mel ni bul buñ la rof nga mel ni ko tul naam suma xelamatul noo dama réew noo dama réew vraiment dama réew tourné lu ma ñu dem armuye lu ma neex laay def lu dina bëgg laay def dina saga laay kiif ma bëgg di gis si bis fu jant fenk suma kaw foofu lay niis xam nga ne fii su réew na wat dof c'est-à-dire ma réew siif këf ñul ñaaw cof ëf def tat bàkk prek su may dox du ma jeg aw ma seen jot du ma nuyoo réewande laa daa joo gaa laa joo dëbb dippi du ma sippi dóor épaule paay ak meeri si kaari gumba yi du ma ci taay yaa ngi jeew jabbi comportement bi ko réglel sam pecc soo bëggee excel géew baa ngi nii kaay fecc li ngay mbele mbele dafa bari fii lu fi bees mas na yees qui a raison t'as raison la raison ma raison lépp ci dof ta réew xama di gën a koo xaw ma ni ñuy waxee yaa ngi teppee ko rek bu réglé xuli xeef ñëpp ko war a def maay seef noo dama réew noo dama réew noo dama réew vraiment dama réew mais dëgg-dëgg lii du sama coobare bu ma sañoon na may takk soxna toog noobale ba ay fecc coupé décalé ndax moo gën a noppale bëtiñ may xoole bëtiñ may xoole rëccu day wees dafay dees ñu indi wàlla ci lu bees lu mag def ba bitanti bu bés boobu dellu seedu ko tollanti ana ku may jubbanti ana ku may gindi gëm naa ni suma àllaaxira buntu bi koy ubbi dina doon lu lëndëm kiris ana ku may fompal su may diis yen bi dafa diis dama doon jaay affaire de artiste koñ a koñ ma am fa doom nan laay def balay ak ñoom dama war a sax sukkuma ko doom dem casino play of money xëccu morso roof di leen di mo ah non sama xel dafa waroon a dem si Alex ak Ino mais ñu doon telli ñëw dal si ñu doon nelaw ñëpp yeewandoo non ana baax maa ngi nii gamu melo non ana baax mi ngi ne gisuma ko selenil yelenil kër gaa ngi nii faxasal lépp luy ay ci tal farax ma teg jëmi salaam fasal melok muñ tawloo cegale tey jëlale boo nekk ana baax boo bëlee maa lay service balaa gis ko ci yaraw